bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yi ñuy déglu soppe yi ak taalibe yi ñu ngi ànd ak tey Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ci digleem yooyu nga xam ne yegg na ko digal taalibe yi, yenn yi di ay bind ay leetar, yenn yi di ay waxtaan. yàlla dimbale nañu ci itteey benn ci xulafaay mi nekk ci Nigéria, Cheikh Abul Fathi radiallahu taala anhu, nga xam ne bàyyi fii la nekkoon ci Medina. bàyyi moo ko yaral boppam, bokk na ci ñu bàyyi seedeel ne ku leen gis doo dem safara. am na benn kilifa ci Nigéria bu ma nettali ne ma jamono jooju boobu moom mi ngi fii, man ma keroog bi ko bàyyi di xeewi, ndax ñu waa joo xam ne ni ku ko gis seeram xaram na sawar mun a ñëpp génn di ko xool di ko gunge ba bi muy jël otoraay bi pour ñibbi dem Nigéria. alhamdulilah yàlla may nañu ziyaare ko ci comme dëkk Chamey Duguri, bokk ci xulafaa yi di boroom xam-xam di boroom yi baax. ci itteem moo dajale woon Jawaahir Rasaa'il bi nga xam ne bunt yi nga xam ne ni may buntu wasaaya yi, maanaam bunti dénkaane yi ci bàyyi dénkaane, digle yu mu ci digle. moom Cheikh Abul Fathi moo ko dajale ci ndigal yi bàyyi ci xalima Seydi Ali Cissé radiallahu taala anhu alxalifa. moom mool ko tasaare ko ci biir taalibe yi, muy téere bu am njëriñ boo xam ne ni ci root ci ay xam-xam kenn xamul lu mu toll. dajal na ci wasaaya yi ñu nar a jàng, waaye dajal na ci tamit ay tontu yu bàyyi tontu ñeneen ñu ko laaj, wala ay gàgganti yum gàgganti ñenn. waxtaan na ci tamit ci leen ci ay ñaan ci ñaan yi Mawlana Cheikh Ibrahim yi, ak yenn ci ay xutbaam yu mu def ci ay xew-xew. mu nga tënk daal ne Jawaahir Rasaa'il loolu la tënk. wasaaya nag, wasiyatu mooy dénkaane, mooy ay digle yoo xam ne ron na ci alquran, ci suratul baqara. wa wassayna biha ibrahima banihi wa yaqub. ron na ci alquran lu bari, baati ay dénkaane comme ni ma ko tuddee léegi, nga xam ne dénkaane la boo xam ne nii nga tukkee ci Ibrahim ci Yaqub. dénkaane bi mooy bu leen dee mukk lu du da ngeen nekk ay jullit.
bon dénkaane lu am cosaan la ci diine ci ay yu bari yu mu rot ci alquran waaye lu am cosaan la ci sunna tamit dafay dugg ci baabu ci ay nasaaix ay digle nit kuy ànd ak ay nit walla ay nit ñuy ànd ak te yàlla rek tax dafay baax léegi nag ay digle di jógee ci ki nga xam ne moo jiite ànd gi jëm ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom leen di orienté teg leen ci yoon rawatina ànd boo xam ne ni yàlla rek a tax sallallahu alayhi wa sallam wax na diinu nasiha maana diine laayee biir la mel ni ñu ne ko laayee biir boobu ci ku muy jóge mu ne ci yàlla ak ci yonentam bi ak aimmatul muslimina mooy war xam-xami jullit ñi wa ammatihim ak jullit ñi ñëpp bon nag mooy li ma wax sànq ne wasaaya ay digle ak ay dénkaane ci ñu ànd rawatina ànd ga bu fekkee yàlla rek a tax lu war a am la risaale bi ñuy jàng nag bunt bi mooy bunt bu njëkk ci wasaaya yi ñëw ci jawahir rasail bàyyi ko ubbee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ngir fàttali dana lépp lu nit di waaw di jullit di commencé rek war naa jiital bismillahi rahmaani rahim tudd yàlla am na xadis sax bu surat ne bépp jëf joo xam ne nii commencé wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim jëf googu lu daf ci barke la am na beneen riwaaya wala jëf boo xam ne commencé wuñ ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam na ni mooy saani ithnaynil wujud bon nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo waxee bismillahi rahmaani rahim loolu lu rafet la ci wax mu ne leetar bii nii mi ngi ko yónnee mbokk di soppe di faqih di adib di arib jàngal na ko ay grade yu bari mbokk la soppe la faqih la maanaam dafa géeju ci xam-xamu fiq adib nit ku baax la arib nit ku am xel la mën a ràññee Mouhamed Moustapha Banu Thierno Thiam mu ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
يليه الإعلام بأن قد أتاني رسولك ووقفت على مكتوبك وفرحت به وإني أستودعك الله الذي لا تضيع ودائعه وأوصيك بتعلق القلب بالله في سائر حركاتك وسكناتك فكن لله من كان لله كان الله له وأخرج جميع الخلق من معاملتك للحق ونفسك من جميع الخلق قل الله من جملة الخلق قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون mu ne ko jot naa ci sa ndaw dikkal na ma jot naa ci sa bind ma kontaan ci lool di la dénk yàlla mi nga xam na ni dénkaaneem du sànk mukk di la digal sa xol bi nay aju toujours ci yàlla ci sa yëngatu yi ak ci sa dal yépp xol moom barabam mooy suñu borom subhanahu wa taala moo tax nañ koy digal ne ko fexeel ba sa xol bi di aju suñu borom subhanahu wa taala ci say yëngatu ak ci say dal na nga nekkal yàlla ku nekkal yàlla yàlla nekkal ko na nga génne mbindeef yi yépp ci jëflante bi ngay jëflante ci sa borom maanaam boo jëflanteeg mbindeef yi na nga jëflanteeg ñoom ci jëflanteeg ngay jëflanteeg sa borom Baye daan na wax ne mbindeef yi kuy jëflanteeg ñoom sax bu yàggee da nga bàyyi ndax dañ doon waroon a gërëm duñ la gërëm waroon la sant di la xarab kooku nag boo buggee mucc ci loolu na nga jëflanteeg ñoom te yàlla rek tax na nga àgg ci jëflanteeg yàlla rek te mu ne ko sa bakkan bi sax yow ci mbindeef yooyu la bokk maanaam fexeel ba sa bakkan bi bu mu am benn cër ci yow na nekk lillahi fillahi daal di indi aaya bi qulillaha thumma dharhum fi xawdihim yal'abun moo xool yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal allah te nga bàyyi gaañi ñuy fo ba nuur ci seen fo boobu waaye yow waxal allah rek mu ne ko qad alimta anna allaha jacala al ishtigaala bi gayrihi xawdan wa laciban xam nga ne yàlla dafa def ittewoo lu dul moom subhaanahu wa taala muy caaxaan di fo yàlla wax na ci alquran ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan da ngeen a fon dañ leen a bind ngir fo bon nag ittewoo lu dul yàlla dëgg-dëgg nuur ci caaxaan la ak fo mu ne ko wal yakun laka cheykhaani cheikhuka fi zahir ijcalu alkitaba wa sunna wa cheikhuka bil batini cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu mu ne ko na nga am ñaari sëriñ sa sëriñ ci zahir na nga ko def alquran ak sunna sa sëriñ ci baatu na nekk Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu teg ci ne wa huwa maaka daiman Cheikh Ahmad Tidiane moom ma lay wax nag
jàppul njortul amal yaqiin ne mu ngi ànd ak yow daa iman